أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak taysir méngo suñu mbir jotal ñu suñu mbooloon càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat ci waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yooyu nga xamante ne Cheikh al Islam moo ko tagge ci tuxfatu at-taybul anfaasi nga xam ne tey xasida bii ñu jël nag bàyyi da ko tàmbalee xësal njëkkee woy mu mel ni ab jigéen lay waxal fekk nag lim ci namm mooy Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu Cheikh al Islam mu ne laa tiiba déet teey lil xay si ñeel dund is satat bu soree biki ci yow at daaru kër bàyyi mu ne radiyallahu anhu yow xale bu jigéen bi doo soree sama kër dootuma am dund gu teey yaa zabiyatan woonaa koj-gel nag rabu àll bu rafet la saaqa màng naa xan max naa ki wolis say wàccuwaay ak axdaaru dogal yi bàyyi mu ne woonaa rabu àll boobu bu rafet boobu ñuy wax koj-gel ngir mboolem loo dogal ci man rek dégg nga ma jël ko waaw mboolem lu yàlla dogal ci man rek ma jël ko nii ku ma namu ci koj-gel googu nag alfataata mooy xale bu jigéen ba fataatal xay aji dëkkee gàdd ga la bàyyi mu ne xale bu jigéen bi may wax xale bu jigéen bi nga xamante ne moom lay wax mu ngi dëkk nag ci koñ ba waaw maanaam ca gàdd ga mooy koñ ba is jamono ba nga xam ne xafalat wër na sirbul xixaa bi jongama bu yëkkatiku ci mu ne jongama bu yëkkatiku ci ween la waaw baa mu ne xale bi jigéen bi nga xamante ne moom lay wax nag jànq la boo xamante ne weenam yaa nga yëkkatiku taxaw bi law na hun na senectar ak maaru comme weer baa mu ne xale bu jigéen boobu nag mu ne xale bu jigéen yooyu nag seen taar dafa rafet dégg nga maanaam dañoo rafet ba mel ni weeru fukki fan ak ñaar saaxa sap na alxudaafu baaxoñ bi wasir daanul xasi yi ak sadd bësëb ngoon ba waaw sadd bësëb ngoon ba nag baaxoñ bi nga xamante ne nag dégg nga mooy sap di dégg nga ci di sadd bësëb ngoon ba arab yi dañ koy léeboo waaw dañuy wax ne baaxoñ foo ko fekk rek muy sab xamal ne gàddu gu fa nekkoon la ba tasaaroo maanaam ab dëkk la boo xamante ne daal dafa nekkoon ba tasaaroo rek ñu baaxoñ yi foofu la ñu nekk di sab wasaalat yol na at mu hii sama rongoñ is jamono ba nga xamee ne ba daa feeñ na min kun na tukkee ci yow ak baaru dund bàyyi mu ne radiyallahu anhu xale bu jigéen bi daal ba nga xamee ne dëddu na ma sama rongoñi daa commencé rek di tuuru taaba teena alfu aadu sama xol bi mata axbalat waxtu bi ma xale bu jigéen bi jubloo bàyyi mu ne sama xol bi daal teena maanaam kontaan naa ba ma xale bu jigéen bi jubloo saa a naqari na mata ak barti waxtu bi ma dëddoo waaw mu ne waaye daal sama xol bi daal naqari na maanaam neexut ba ma xale bu jigéen bi dëddoo waaw kon di ko xale bu jigéen bi jubloo moom kontaan na xolam neex na waaye ba ko xale bu jigéen bi dëddoo rek mu ne xolam bi naqari na dégg nga bëgga tut ndax dëddu bi ko xale bu jigéen bi dëddu wat dëhru jamono ixbaalun jublu la
wa it ixbaarun jublu la wa it baaru ak dëddu bàyyi mu ne jamono daal léeg-léeg mu jublu la waaye léeg-léeg mu dëddu la loolu rek moo fi nekk waaw léeg-léeg daal jamono jublu la rek waaye léeg-léeg mu dëddu la dégg nga léeg-léeg jamaal yi ñëw léeg-léeg nga jamaal léeg-léeg nga jalaal loolu rek moo nekk ci àdduna bàyyi mu ne wa aayaama tubsiru fan yi nga xamante ne gis naa daw al wàcc yi leer ak cëlmaay waaw cëlmaay mooy xar kanam leer ak xar kanam tasmao mu ngi dégg nuqa tudd al fami gémmeñ miniya tukkee ci man baay asmaahun nopp yi waab saaru ak gis yi bàyyi mu ne fan yi nga xamante ne gis naa leeru xar kanamu xale bu jigéen bi sama gémmeñ da koo tudd bam dégg ko ci ay noppam fa yaa laxay sin yéem ak dund mada wéy na maakaana nekkut ak yabaxoo di ko gën a teey se xalisaa mu ne radiyallaahu dund gi daal nga xam ne maa ngi ko doon dund mu ne dund gi nga xamante ne maa ngi ko doon dund ak xale bu jigéen bi wéy na dégg nga munatuma am dund bu ko gën a teey nafsi sama bakkan man bàyyi alfidaa u njot la kun na ñeel leen lay sa nekkut dinaaru dinaar bàyyi mu ne xale bu jigéen bi kay sama bakkan laa koy jote waaye duma ko jotee dinaar waaw maanaam sama bakkan daal laa koy jotee rek moom laa koy jox waaye ngir alal di ko jox alal di ko jotee déedéet duma ko jotee mukk alal sama bakkan bi rek laa koy jotee lakin li fi nekk isa kunti ndem nekk nga yow xale bu jigéen bi xat walayti di ma dëddu zahinatan muy aji laxas bàyyi mu ne yow xale bu jigéen bi du nekke ne dangay laxas ngir dëdduma walay sa nekkut yux nii di ma jëriñ wala nga ne di ma doy al bukka jooy bàyyi mu ne du boobaa nag jooy munumaa jëriñ wala munumaa doy waaw du nekkee xale bu jigéen ma daf ma dëddu dem bàyyi ma fi dégg nga mu ne nag du boobaa jooy munumaa jëriñ dégg nga wax ji wala jooy sax lu ba jooy yu bari munumaa doy was wadda gox yi waxtaaru aji ñuul la bàyyi mu ne du boobaa nag nekke ne xale bu jigéen bi dem na ba ma fi ma nekk di jooy rek mu ne du boobaa gox yi nag dañuy ñuul kukk waaw walaytu ma dëddu xanki ci yow bi xal bi ci sama xol xaala bi ak sama jëmm bàyyi mu ne man itam nag ma dëddu la ci sama xol ak sama jëmm du nekk yow dëddu nga ma ba dem man itam dama lay dëddu rek daa dëddu la nag ci sama xol dootoo am cër ci sama xol dégg nga dëddu la sama jëmm dégg nga sama jëmm sax moom itam dootoo ci am benn cër saraman aji dox la nag bàyyi mu ne sama diggante ak xale bu jigéen bi dafay dagg jeex takk waaw saraman aji dog la saraman mu ne aji dog la dégg nga mu ne sama diggante ak xale bu jigéen bi dafay dagg jeex takk ndax dëddu na ma dem laxas na dem man tam dëddu naa ko dem dégg nga su ko defee nag suñ diggante fii lay jaar jeex dootul nekk waaw dagg na ba faw mu mel nii nag bàyyi mu ngi génn ci xësal bi di dugg ci Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu mel ni nag dañ koo laaj moom bàyyi ne ko waaw doo bàyyee xale bu jigéen bi nag foo jëm bàyyi mu ne ilaa lazi maa ngi jëm ci ka nga xam ne minu ci moom asraarun mbóot yi wa anwaaru ak leer yi waaw dégg nga mu ne maa ngi jëm ci ki nga xamante ne moom moo yelloo mbóot yi ci moom la mbóot yi nekk ci moom la leer yi nekk ilaa lazi maa ngi jëm ci ki nga xam ne faaqa kawe na ak taaban xutbu yi bi wat atihi ci ndëggoom
dégg nga bàyyi mu ne maa ngi jëm ci ki nga xamante ne kaw ne mboolem xutbu yi féete na leen kaw ki ndëggoom maanaam ci maqaamam yi dégg nga fa faada bëbb na minu ci moom bu xuurun géej yi waaw su ma an xëeru topp leer yi dégg nga bàyyi mu ne ci kooku ma jëm nag dégg nga ci moom la dégg nga géej yi ak leer yëpp bëgg ci moom la nekk ilal imaam yi maa ngi jëm ci njiit abil abbas kaay abul abbas wala nga ne mooy bàyyi ku yi ahmada man mooy ahmad bi nga xamante ne xan xel mi walis xam kun hi maqaami dëgg-dëgg maqaamam dégg nga mu ne maa ngi jëm ci ahmad bi nga xamante nag dégg nga mooy abul abbas wala nga ne bàyyi ku yi kooku nga xamante ne amul kenn ku xam maqaamam kenn xamu ko dégg nga xarxaaru gëlëm na minhu ci moom bàyyi mu ne maa ngi jëm ci ki nga xamante ne ñëpp gëlëm nañ ci maqaamam dégg nga mu ne kooku mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu ilaa lazi maa ngi jëm ci ki nga xam ne huwa moom sultaanu wilaayati mooy buuri wilaaya dégg nga wali yàlla yi mooy seen buur sibtul Moustapha muy sëtu Moustapha te mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga man ki nga xam ne bii ci moom yan hëdu day mabal al awzaaru bakari bàyyi mu ne ci ki ma jëm daal mooy ki nga xamante ne mooy buur wilaaya dégg nga moo sut ñëpp ci wilaaya moo nekk seen kaw ci ki ma jëm mooy sëtu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dégg nga moom mi nga xamante ne day mabal mboolem bàkkaar yi rek ku am bàkkaar te aju ci moom rek sa bàkkaar yooyu yëpp da koy far bam set wecc kon nag ñu ngi yemali fii tey ndax xasida bi dafa xaw gudd moo tax dañ koy dagg ay pàcc ba mu jeex incha allah yal na yàlla jëriñu ci moom Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim ci tagg yi nga xamante ne dégg nga taggee na ko Cheikh Tidiane la cay njëriñ yal na gannaaw moom ba mu ci tonawoo ba doyal dégg nga lépp lu ci des rek ci cër yal nañ ci jot tuñ ci jotee yal nañ ko jëriñoo barke Cheikh Tidiane barke Cheikh al Islam barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yal na réew mi yàlla def ci jàmm def ko ci xol yi def ko ci jëmm yi def ko ci xel yi def ko ci roxo yi def ko ci sirru yi ba jëmm yi yëpp ànd ak tawféexi ilaahiyatu dégg nga yàlla buñ yàqu yàlla buñ yàqule yàlla buñ uñu mbóot wa ma zalika ala basis wassalaamu aleykum wa rahmatullah